aca Gouye Gui ak Tonton arbitre sifflé na arbitre ngay wax ak ñoom li laamu nangu ak li laamu bañ Gouye Gui ak Tonton Gouye Gui ak Tonton ay ca mu ngi noonu Gouye Gui ak Tonton ñoom ñaar ñoo koy lewtoo Gouye Gui wan leen kanam Tonton wan leen ginnaaw Gouye Gui ak Tonton aca Gouye Gui ak Tonton aca Gouye Gui ak Tonton Gouye Gui ak Tonton Gouye Gui door na Tonton ak Gouye Gui jàppante nañu Tonton ak Gouye Gui Tonton wañu woon ginnaaw Gouye Gui woon kanam Gouye Gui ak Tonton Gouye Gui mi ngi koy buux waaye Tonton faqat nañ la weexee Gouye Gui faq na ko mu daanu da koo faqat mu def dafa dëfeenu la ilaha illallah Gouye Gui ak Tonton Gouye Gui daan na Tonton merci Matou maa ngi lay siyaar bu baax a baax waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax. nga jël adversaire bien vrai que du ngeen ay morom. ndax di nga def ci làmb def ko ci làmb lan moo waral nga jël bëgg a bëre toog lu yàgg combat yi xaw a tardé moo tax ma jël ko te bi ma ko jëlee sama staff sama waa écurie dañoo dal sama kaw su ma daanoon tey dañ may nokk. barke alxuraan. kon tey moom bakkan bi da nga bindi woon. signature maa ngi ko koy wax nee naa ko lamb boolewuñu. instant ñi ma lamb booleel ñooñu laay xool fi mu nekk nii mayatuma benn boy sens damaa sonn. am naa 8 combats 7 victoire ak benn defaru daanu wu ma de ñëpp gis nañ lamb ji ñëpp gis nañ ko daanu wu ma de barke alxuraan damay sant waa écurie Tivaouane Peulh Segg Ndakaaru maa ngi koy sant bu baax a baax grand l'enfant aw ma fayam billaay wallaay taalaay grand vieux amuñu seen fay maa ngi leen di sant bu baax a baax Cheikh Ibra grand ay confiance sama doom day barke alxuraan karim tubaabu joor day jooy avant maa bëre billaay wallaay taalaay maa ngi leen di sant bu baax a baax ak waa APIX xale yi ndaw yi waa APIX xale yi ndaw yi tey bi may génn billaay si di ma jooy barke alxuraan damaa nekk góor yàlla donc maa ngi leen di sant Tivaouane Peulh gépp bàyyi ma kenn maa ngi sant ñëpp waaw APIX Serigne Mansour Sy fils de Lirou na ñëw ñu bëre fils de Lirou na ñëw ñu bëre fils de Lirou na ñëw ñu bëre Zos na ñëw ñu bëre Papa Jaxal na ñëw ma may ko sens barke alxuraan sant naa ñëpp nag képp barke alxuraan yi billaay wala ñi may bëreel man maa leen mën dama am doole ñi may bëreel maa leen mën waaw dafa bëggoon a bàyyi bëre parce que ay guux ndeer rek lañ koy jox nañ ko jox booy ay yambar rek lañ koy jox lu leen neex la leen di daane nañ ko jox mbër dafa sonn je n'ai marre dans la vie mooy yow doo ma bàyyi je n'ai marre dans la vie maa ko yor maa fa ne de kenn mënu koo bañ xam nga luy problème mu Tivaouane Peulh boo fa ñëwee di laajte borom dëkk bi ñu yóbbu la ci chef de village nga ñëw di laajte Mouride ñu yóbbu la ci Baye Jabaay nga ñëw di laajte Tidiane ñu lépp li ci Patouré xam nga ñëw di laajte mbërum làmb barki sëñ Touba sëñ Bay rek lañ la yóbbu Seggum Dakar kenn duñ la yóbbu feneen maa fi ne yàllaa ko def danoo sonn mais nag mujj ngaa rafet de aywa